leer na muy midaad yi muqaddimaat daa ji dafa naa fekkee eeru sëñ mu sàmm lañ koy jàng yëkkati yi saa su ne neen ci bàyyi xel nee naa ne bu njëkk bi day yem yëkkati bu njëkk bi day yem saa su ne ngeen bàyyi ci xel yëkkati bi ci topp moom mooy gudd leer na mooy ñaari yëkkati moom mooy gudd ñetteelu yëkkati bi moom la ñuy wax taxañ gaaw jël da ngay mel ni ko sax ko fa nooy wut bayitu midaad yi bu njëkk bi yi tamit ñaari sadd yooyu tam suñu day bëgg muy ëppal yow yaa ngi déglu ba noppi yëkkati midaad yi ñaari woy yu njëkk yi yem maagi yooyu suñ bëgg day bëgg sadd bi tamit ñëw ñu bàyyi ko xel waaye léegi su mu leen ko leeralee ci bayit bu njëkk bi ci midaad yi léegi ngeen xam ne saa su ngeen yëkkati midaad yi rek noonu la saa su ngeen war a yëkkati muqaddimaat rek noonu la comme lu mel ni wasi'tu ma'al muxtaari billaahi wahdahu ñëpp koy téye mu gàtt dégg nga alayhi salaama man bi xat malawe ñëpp gunge ko mu àgg boo ñëwaat na nga gëdd wana kullu ilmin wa sa'yin wa rutbatin anil mus dégg nga daa toog réew yow kenn daa dàq jàngay dem demoon loolu ci muqaddimaat la léegi da nga koy niroo léegi tam boo doon yëkkati midaad yi ma law an alqa asan xalqahu kama noppi boobu day gàtt ma siya bil baaqi la si xidmati ramma nga gëdd gaaw ñëw jënd min naare wa seytaani xaatuka mundama bi rabbi ila quda foofu na da koy benn bi man in lool booy woyaat nga nawaytu bi mati man atani nawa dégg atani nawa te boo jëlee woo tamit booy ba ngay bàyyi taxaw waa doone woo dem ba ci biir nga jeexalee ko neneen yooyu yëpp danga ko war a xamaale bu yëkkati rek wooy woo nu mu jeexee ba fa ngay mën a yem rek wooy woowu rek ngay gunge dem boo nee ba ci biir na nga yokk ci leneen rek da ngay soppi doo ko sëñ sànq bi jàng alaaman ñi ci def ñoom te ñëw xëcc mu ëpp yéen seen biir ñenn ñoo ko ne taxawaat du noonu léegi nag boo bëggee xamum jàng nag saa su li leen leer dina ko wax noonu ngay def li yàq jàngam saa su la ko waxee yow da nga koy jéem a xam ba doo ko def ba ku ko def da nga ko naan doo ko bàyyi mu daal ku yàq jàng da nga koy teel a ne fii kat nii lañ koy def léegi nag yéen bu leen ñi leen war a xamal daaj bi fekkoon dëgg-dëgg jàpp nañ daaj ba xamal leen ko ni ngeen ko war a xamee te yéen gone gu ngeen jàngal rek day xam daaj bi waaye bu leen bàyyee ci nii nag ëllëg gone gu ngeen jàngal tamit ñii la koy jàngee léegi ci gàggante bi nii ci midaad yi bi daaru xudóos bi fa nekk ay xale di ko jàngee xaaju guddi xam jaaj mi yee ma ne ma si mi ne nga ñëw ma ñëw mu ne ma gone yi kat nee ñuy def du noonu dama nga woon leen nan la ko doon te boobu lii la woon rek comme xëcc bi ñu war a taxañ gaaw jël dañu xamutoon léegi xëcc boobu saa su ne ñu koy bàyyi xel même buñ ko yëkkatee tey jii ñu ko xëcc mopp sax yeneen seetlu ne dafa ëpp dina war a jàng bi dina metti dina yéex te dina yàgg saa su ne nag dañ koy bàyyi xel bii boo mën a yëkkati ci midaad yi wala muqaddimaat rek noonu la xam ngeen lu ma jaana biha wa inni biha abdun qadimun ma itqi alimtu wa inni bil fuyudati mubihu bi annal daal di koy benn nag daal di dem way noonu lañ koy jàngee ba mu jeex bu fekkoon na dafa da ngay léegi nag beneen soppeeku bi ci amaat ci biir yëkkati bi moom mooy comme tey boo doon samp arabtu bi anni kay yoson bint bayi foofu da ngay tàll rek wa anni yare anon bi asfami yaye fii ne du koy gëdd tawale laye bo desere bi jaye itam nga gëddaal ko tey wale bana xeero saye ba dasti baye nga doog wàcc nag yëkkati bu yem bi awaytu tarixal xaw waqtan comme noonu rek bu ñu waree jàng rajo kii bi un bopp bi
sali ala sari sama wala un waxtu bi léegi maam mag ñi ko doon jàng kuréel si mu sàmm ñoo doon jàngal ko baax boo gisee tey ñuy wax daaju soxna Fatou Dia wala sëñ Abdoulaye Diakhaté wala ñu naan ay 78 wala 111 lépp benn kuréel bi la loolu dañ ko war a xam lépp benn kuréel bi la léegi nag kuréel bu ñu mësaan dem ci sëñ Abdoulaye Diakhaté dañ ko fay jàngale di ko téye ci kaw bu ñëwee ci soxna Fatou Dia di ko jàng di ko rësal ci suuf léegi loolu mooy wute bi waaye benn kuréel bi la waaye léegi ñun li ñu war ñun moom ci benn kuréel dañuy roy sëñ Abdoulaye Diakhaté mën ko roy soxna Fatou Dia mën ko su ko defee ñun bu ñu nee tey sëñ Abdoulaye Diakhaté lay jàng kenn bañ ko génn bu ñu nee soxna Fatou Dia lañuy jàng kenn bañ ko génn waaw léegi comme tey jii bu ñu sëñ Abdoulaye Diakhaté nga naan walam yakun mutaxama dégg nga xam ne ci kaw koy dee walam yakun mokal bokkut ak nga ne bokkut ak tey bu doon soxna Fatou Dia day déglu li may daawee sànni sam lañ koy daajee walam yakun ñëpp rësal nag di ko sëggal ci suuf mutaxama dégg nga bañ ko yàqam ndax suñu noonu la ko bëggee walam yakun mokal dégg nga bal faakun dégg nga lam sama min antamin fii la nga rësal dégg nga walam yakun ma salli ala sarin sa dégg nga ñëpp ci suuf lañ koy téye waaye kenn du ko ñëw nag di jël di indi ci kaw man yëkkati nga ne naadita téye ko ci kaw doo ko yàqam ñëw foofu nag ñëpp gën qalbiya Yes, sir. nga gëdd nga benn nag léegi bii mooy daaj bi njëkk soxna Fatou Dia bi nga xam si moom la bëgg ñu koy jàng boo ko indi nag si yëpp lay jaxate boobu ñëpp ci kaw la ñu nekk am daj gis nga wute bi waaye léegi fi mu toll nag moo tax nag bu ñu waree jàng soxna Fatou Dia nag comme nee ma doon def naa nga doon jiib ko téye ko ñëpp téye ko ci suuf buy di njëkk yi ñëw saa su ne ñu koy rësal bu mujj ñu koy rësal su waree jàng soxna Fatou Dia noonu ko war a jàngee su fekkee ne yow jàng si yëpp lay jaxate nag ñëpp dañ koy téye ci kaw moom mooy daj boo doon soxna si Abdoulaye Diakhaté tey mooy def sallim ala badrin jala wala nga ne salli wa sallim sarmada boo ko def bu doon soxna Fatou Dia dañuy naan fus dégg nga bii di baatee ba tey boo ko teg ne wasti bizar fil hasanat moom mooy gën a gaaw te mooy ne ci kaw bu doon soxna Fatou Dia nag mooy diig mooy yem te du tee nag daaj bi dañ koy téye ñëpp commencé di wax su rësal jotee ñëpp rësal bu téye jotee ñëpp téye léegi yii nag dañ ko ràññale ci am njàng. Góor